asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen di dalal jàmm seen télévision majeure la RTS ñu ngi am mbégte ñëw yu yeesalaat leen seen xibaar météo guddi gi nag nañ gis ni que asamaan bi dina bëri niir wante suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que niir yi dinañ commencé di wàññeeku rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi tàngaay bi nag dina desandi si biir réew mi température yi dinañ xaw a yéeg tuuti wante nañ fa nemmeeku ab mbooye si suba si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que nii lu weex li mooy niir yi nga xamante ne di jóge géej di wàlli di ñëw si biir réew mi niir yi nag si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar bi foofu lañ koy gën a nemmeeku wante suñu demee si ngoon si comme ni ma ko waxee si njëlbeen bi asamaan bi dina commencé leer si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi di rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou dem ba Tambacounda si wàllum prévision tey si guddi li gën a fës mooy température yi nga xamante ni dañ xaw a yéeg tàngaay guddi nag la ñuy gën a nemmeeku rawatina si gox-goxaan yi nekk diggante Kaolack Fatick suñu demee ba Diourbel ak Linguère foofu tamit nañ fa nemmeeku ak tàngaay guddi gi nag moo fay gën a fës foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent tamit suñu demee si penku réew mi gox-goxaan yi nekk wetu Bakel foofu tamit nañ fa nemmeeku tàngaay si guddi si suñu xoolee bu baax naataal bi nañ gis ni que température ëpp nañ ñaar fukki degré si gox-goxaan yi bëri nekk si biir réew mi wante diggante Kédougou ak Kaffrine foofu nañ fa nemmeeku tuuti seddaay guddi si ak si suba si Kédougou foofu ñu fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñett si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine suñ demee suba si ngoon si comme ni ma ko waxee woon asamaan bi nañ am ay niir yi nga xamante ni jóge géej di wàlli si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi wante si bët saalum réew mi foofu naaj bi dina commencé di génn bu baax température yi tamit nañ yokku suñu xoolee bu baax am nañ ngelaw bi nga xamante ni ngelaw penku la ngelaw boobu nag day ànd ak tàngaay ak mooya suñu xoolee température yi si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine foofu la tàngaay bi di gën a fësee foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent lu des si réew mi nañ gis ni que température nañ ëpp fanweeri degré wante suñu demee si wetu tefes bi Dakar foofu ñu ngi am ngelaw géej boobu day ànd ak peex boobu nag dina wàññi tàngaay bi bu baax foofu ñu fay xaarandi fanweeri degré ak benn kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tàngaay ak mbooya si biir réew mi suñu demee tamit si guddi si nañ gis ne que seddaay bi du fës bu baax wante nañ ko nemmeeku si yenn gox suñu demee ay Kédougou ba Kaffrine foofu nañ fa nemmeeku tuuti seddaay kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox di daje ba suba.